abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. moom itam dugg ci àdduna bi di seet ay nitam lu ko gendarme yi toppee lan la lu xew mais loolu amul chance su ko defee yooyu yëpp ay affaire yu ndaw la yoo xam ne Sénégal bëgg coow di coow ci lu ko jaru ko nit ñi ñooy fal man su ma neexee ma dem seeti nit ñi mais bu woote jotee mais kenn du ma fal ban problème la am na jot am na temps liggéeyul dara tëggu ko dafa bëgg a doon président mais am na droit dugg ci biir Sénégal mais di savoir technique yi loolu ku ne def na ko fi président Macky Sall def na ko fi 2011 wër na Sénégal gi yëpp loolu lu leer la lay wax Idriss Seck def na ko fi def na tournée nationale di wër nit yi di xool seen jàmbat képp ku soxla réew mi am nga droit dugg ci biir nit yi di leen laaj seen problème pour campagne lañu wax di politique lañu wax di campagne la da ngay li intéressé mooy lépp loo mën a def ba nit ñi wooteel la mais am nga droit def ko lu ko gendarme yi toppee pour lan lu mu def kon yooyu itam Adja affaire yu tuuti la nañu bàyyi Sénégal mu dal Sénégalais yi ñooy fal 2024 Sénégalais yi ñooy dugg ci urne yi ñooy seet ku leen neex ñu fal ko man ngay wër Sénégal yëpp Sénégalais yi duñ la fal am na koo xam ne xëy na kenn gisu ko moom la Sénégalais yi woote loolu moom sëñ bi jarul coow jarul gendarme jarul def dara gendarme yi nañ dem feneen am na feneen fu ñu leen gën a soxlaa insécurité bi ci biir dëkk bi nañ fa dem te nit ku am jot di taxawal di la ko essence am lu ci yoonu gendarme te loolu ku nekk am na droit def ko fi kon loolu sëñ bi du liberté du démocratie nañ bàyyi nit ñi loolu mooy li ci nekk Adja politique nag day ànd ak coow moom surtout politique gu Sénégal day ànd ak coow surtout koo xam ne dafa ñëw indi lu bokkul ak ñi fi nekkoon liñ indi loolu dafay xaw a jaaxal nit yi xam nga Macron mi nekk France du politicien Macron kenn xam su koy xam mais français yi ñoo sonn ci politiciens yi leen yore woon di leen nax bi Macron ne tel mais dañ ko fal parce que moom kenn xamoo ko ci politique loolu nag dafa dal réew yu bare yoo xam ne ñoo fi nekkoon depuis 1960 sëñ bi di wax rek te li ñuy wax duñ ci gis dara di enrichir seen i bopp ak seen i xarit loolu ci leen nit ñi sonn moo tax bu ñu gisee ku ñëw indi beneen façon politique wan leen ne leen politique du lii politique du enrichir say mbokk wala enrichir sa bopp mais xettali askan wi la discours boobu moo tax nit ñi topp ko parce que xëy na raar na ci discours boobu un politicien boo koy def ba pare mu jaar ci secteur yu bëri liggéey fa ci li ñuy wax mooy mosul fay toxal dërëm moo tax nit ñi am ci moom confiance am ci moom yaakaar xale yi am ci moom yaakaar parce que nit ñi dañoo sonn Sénégal yi dañoo sonn Adja bañ juddoo ba léegi Sénégal ci façon bi lañ gis façon wax campagne dig nit ñi loo xam ne du dëgg sëñ bi bu sa nguur jeexee say xarit am ay milliards nga dem keneen ñëw bu ñëwee moom am ay milliards keneen ñëw ci loolu lañ nekk Ousmane Sonko nag dafa ñëw indi beneen discours bu bokkul ak li politiciens yi doon def nit ñi gëm ko ci am ci yaakaar ci moom xale yi ànd ak moom loolu mooy li ci nekk parce que keneen ku mu neex it bu la neexee jëlal sa ligne jëlee sa yoon ku jël sa yoon boo xam ne convaincre nga nit ñi ànd ci ak yow mais tu es libre am nga ci droit moo tax nag yi fi nekkoon comme que nit ñi dem nañ ba yi fi nekkoon doyatu leen boo waxee ñu ne politiciens yëpp a yem Sénégal dégg politiciens yëpp a yem la ñuy wax ñu njëkk ñaa ngi ñu mujj ñi moom rek dafa ñëw indi politique autrement beneen façon di ci wax xale yi di ci yee Sénégalais yi nit ñi dem ba gëm discours am nit nag man ngay jamono bi ngay bëgg ci réew li ngay wax xëy na yaa ngi koy wax pour ñu fal la est-ce que li ngay wax boo gañee est-ce que di nga ko def foofu la coow li nekk mais discours am convaincre na nit ñi discours am doy na xale yi am ci moom yaakaar ànd ak moom loolu am na ci droit keneen comme neex defal beneen discours bu convaincre Sénégal yi bu Sénégal yi ànd ak yow mais nga continuer ak yow mais li muy def mais am na ci droit c'est un jeune am na xam-xam indi na politique autrement am na discours bu muy def boo xam ne amu fi woon suñu ressources yi suñu alal ji nañ ko fexe récupérer ko nit yu bari réew yu bari seen alal lu réew mais ñoo ko yoreel seen bopp boo demee Qatar mais Qatar dem naa fa 2001 mais àll la tey seen alal jël nañ ko téyel ko seen bopp ba tey amul benn réewu jullit réewu arab buñ mos a organiser maanaam léegi coupe du monde am mosta am mais seen développement ak seen fulla jël seen alal moomal ko seen bopp tabax seen réew ci lañ dem ba convaincre tubaab yi ñu jël coupe du monde bi jox leen ko coupe du monde nekkul n'importe réew fa lañ ko organiser dem naa fa 2001 àll la woon boo demee Qatar réew ma yëpp kaveeru ko kaveer mais dañ jël seen yëfu bopp tabax seen réew defar seen i dëkk tabax stade yoo xam ne amul Amérique amul France nit ñi doyloo leen ñu dal di organiser mondial bi kon ñun itam liñ am bu nit ñëwee ne ñu nañ fexe ba téel ko suñ bopp joxe discours boo xam ne convaincre na Sénégal yi am ci ñoom yaakaar yeneen discours yi sëñ bi mais dañ cee sonn te jëruñul Sénégal fenn nit ñi dañuy sonn nga gis nit yoo xam ne amuñu dara yaag ñoom ci kaar tey ay milliardaires lañ te ci réew mi lañ ko jëlee façon politique boobu ci la Sénégal yi sonn moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee indi beneen discours war leen ne leen liñ yor ñoo ko yor te ñëpp mën nañ ciy jariñu gars yi dañu ànd ak ndasaraan yi di ñu nax di lekk sunu xaalis te loolu mooy discours kilifa diine yu njëkk yëpp
nañ leen fexe moom suñ bopp nañ leen fexe moom suñu liberté te sa liberté ni nga koy amee mooy sa ressource nga moomal ko sa bopp dëkk yaa koy tabaxal sa bopp Kadhafi al manzilu yaxdumuhu ahluhu kër gu nekk waa kër gaa koy liggéey réew mu nekk waa réew maa koy liggéey tubaab bi du ñëw di ñu tabaxal suñu dëkk dañuy ñëw di jël suñuy ressource di ko yóbbu tabaxee ko seen réew mais ñun Sénégalais yi ñoo war a am fulla ñoo war a am fayda ndax ki nax sa maam nax sa baay sëñ bi bu la jàngalee bu la naxaatee ci yow la xale yi dañ yeewu du ak Sénégal rek mais Afrique yëpp la demal Mali demal Burkina Faso kenn mësul xalaat lu mel noonu kon léegi loolu nag benn tayaar la boo xam ne moo tax ci adduna bi yëpp moo yegg si Sénégal kon changement jot na changement dafa jot changement bi jot nag moo tax nit yi gis te xam ne changement boobu lu bari mën nañu koy defal suñu bopp moo tax africain yi yeewu rawatina ak Sénégal yi discours boobu nag moom la Ousmane Sonko lancé moo tax nit ñi am ci moom yaakaar moo tax xale yi topp ko te loolu du tort mais am na li maanaam gis-gis vision kenn ku ne am nga droit def ko ci sa réew Ousmane Sonko c'est un Sénégalais war nay mën a fexe jàng na am na xam-xam bu ko neexee mu ne damay laaj réew mi joxe ci sama participation pour Sénégal développer am na ci droit comme li ma ci amee droit keneen amee ko ci droit Sénégalais bu nekk am na ci droit kon dafay indi beneen discours bu bees convaincre nit yi mais loolu jarul coow yow mi ne ci politique bi mais changer ce discours boo convaincre nit ñi woo la président Macky Sall dafa convaincre woon Sénégalais yi ñu fal ko 65% ñi ko fal ci la bokk am déet parce que dafa ñëw nekk ko bees nit yi sonn mu indi discours yoonu yokkute def nangam nit yi am ci moom yaakaar fal ko kii dafa ñëw indi beneen yoon nit yi am ci moom yaakaar kon am na ci droit nit ñi am nañ ci droit encore pour loolu mooy démocratie aja jarul xeex jarul coow jarul dara parce que réew continuité la Senghor fi nekkoon jaxal na dem Abdou Diouf ko fi remplacé Abdou Diouf dem na Ablaye Wade dem na Macky Sall day dem keneen ñëwaat encore Sénégal continué nit ñey dem mais Sénégal daf fi des kon loolu jarul coow jarul xuloo yal nañu yàlla tabaxal sunu Sénégal yal nañu yàlla jox ki gën ci ñun loolu rek mooy li ci am solo Adja. cérémonie religieuse yónnent bi de xamu ko woon politique bay ci rax Adja loolu yàgg naa koy wax Sénégal de ah oui vraiment yónnent bi daanul cérémonie officielle saxaaba yi daanul cérémonie officielle l'islam lañ daan jàngale ku ñëw jëriñu mais pour cérémonie officielle yi ay politique la ñu ni ko xamee ñun Sénégal yëpp ay politique la ak ragalante gannaaw politiciens yi ñoo ciy profito comme que mbooloo mi bari nañ ñu ñëw convaincre sëriñ si toog ak ñoom ñu defar seen i affaire mais loolu moom sëñ bi loolu mooy li ci nekk mais leneen nekkul ci politique la rek cérémonie officielle politique la meeting politique la mais du leneen Adja ak leneen nu ko nit ñi déggee ñoo xam mais meeting politique la kilifa diine yi ñooy woote seen i bés politiciens yi profito ci ñëw toog ak ñoom joxe seen i discours kon ay meeting politique la moo ci gën a bari jotewul ak l'islam bi dara loolu nag bañ juddoo ba léegi moo fi nekk Adja mais yooyu yëpp maanaam nekkul loo maanaam loolu yëpp ci ni maanaam loolu yëpp ci ni Sénégal di doxee la politicien mbooloo la bëgg kilifa diine yi mën nañuy dajale mbooloo parce que seen taalibe yi ñooy ñëw politicien bi profito ci bu ñëwee toog sëriñ bi maanaam bu ñëwee toog sëriñ bi recevoir ko mais mu joxe discours politique am kon ay géewu l'islam la yu maanaam yu politiciens yi profito di ci lancer seen discours politique loolu mooy cérémonie officielle Adja waaw joteewul ak nag lañ wooteeg dara joteewul ak la sëriñ say dugal dara mais politiciens yi ñoo yeewu bu kilifa yi dajaloo taalibe yi dajaloo ñu créé ñaari heure ñetti heure ñëw def fa seen discours politique dem seen yoon ndax ñoom loolu leen arrangé kon loolu mooy cérémonie officielle Adja waaw discours politique la meeting politique la daal jamono bañ fay toog ñoom ba keroog ñuy génn jataay ba politique la keroog buñ demee nag buñ jeexalee nag la fay def nag sëriñ si defal seen yëfu diine ak seen i taalibe mais politiciens moom buñ yegg